والله وهاب يا رزاق يا ملكي افتح لي واسقني انا ضيقي اسئله عاجلا بالبشر محمد حتى اقيم الدين كان يسر جوعي توبا واحمني وقني اذى الورى وتجب سمسكنا كالسماء والاراضي والهواء بها مشارك ليرد مشكنا اجيب سبحان حسن محمد تعالى فاكم بقى سبحان ربي amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu siyaare ñëpp di siyaare waa réew mi yëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ak fa ñu seetaane Alxadimiya bi nga xamante ne moo ñu daral ngir ñu waxtaane werdu wi sëñ Mamour Touré ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ci liggéey bi nag bi muy liggéey ñu ko ci ndokkeel xam naa ne liggéey bi nam ko waxe woon ak moom man ci ay at la boobu ak léegi ba tey soppi ko gu ca dellu wu ci gannaaw xam naa kon ginnaaw xaame Shawwal bi ci la wedd bi jëkk ñëw ci sëñ bi ñëw te mu juróom fan ci weeru kore wi kon Alxadimiya yi ñoom bëgg caa def waxtaan yoo xamante ne ca weddoo la jëm gën koo leeral gën koo teqantal ma ne kon werd nag moom boo demee ci al-Umda ca fiqhul werd luy dundal ci xol la werd nag dafa am ay xaaj dafa am ay xaaj am na lu ñu tuddee as-sikrul mufrid am na nga xamante ne mooy ngay tudd baatu tawxiid bi laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam ne woon na li gën ma di ko wax ak yonent yu jëkk ya moo doon laa ilaha illallah loolu nag Sëñ Tuubaa ne woon na ku ko bëgg a xam ab sekkereem da ngay fase adduna fase mu dog ca Masalik loola dis ko bind ci téere yi waaye loola looy tuñante góor ñi la kon la ilaha illa ku koy sikkar te amu ci isno nañ ca baxel am na ay nax-nax wala tàngoor bokk am na lu ñu tuddi az-zikrul mujarrad te mooy zikrul qalb wal lisaan bi lafsil jalal muazzama allahu am na ñu koy sikkar am na sax ñuy sikkar huwa am na ñuy sikkar hu rek am ñoo xam ne seen sikkar ga mooy zikrul istilaam mooy koo xamante ne teewlu yàlla lay sikkare ndax dañoo day wax ne day àgg ci yëngal làmmiñam day mel ne bokkaale ci moom moo tax day teewlu lu azamatul albari taala kooku ñu tuddee zikrul xuraba ñooñu moom seen melokaan mooy kaana huna wa dahab soo ko dee gis doo ko xam bu demee nga xam nga ne ay ana ki toogoon fii nga ne koo de xam naa kon mooy waaja sikkar nag am na ay wàccuwaay bu njëkk bi mooy sikru jawaare kuy sikkar dangay sikru jawaare mooy nga jox yàlla ak xam ci jaamu ko ci nga topp sariya ak xaqiqa sariya ci biti xaqiqa ci biir ci nga fuglu yàlla ci taxaw ci sunna tun jëfi su kitaab ak sunna am na lu ñu tuddee si zikrul xuluub mooy ci nga jooxe dëgg-dëggi jaamu yàlla ci wéetal ko dëkk wéetal ko ak atte kitaab ak sunna ci li nga xam ne moom mooy wàcc ci yow ci ay xam-xam lépp luñ la ilham wala yooyu wala nga gis ko loola nga xool ba xam ndax sunna nanga na ko wala alxuraan kon am na lu ñu tuddee sikru zarair mooy nga dàq gis lu dul yàlla suñu waa dana lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hadawana wala gisuma ku dul moom loolu nag wàccuwaay bu kawe la waaw waxuma gis loo gis ci yàlla loolu mooy wusul bañ a gis ku dul yàlla loola mooy wisaal
wusool am nam lënt misaal moo leer waaye loola ab tolluwaay la dikrul waxi bi raax raax mooy sàngara gur yàlla yi mooy nga boo faree dënd bi yëpp adduna alaxira ajjana sawara nga far ko ci sa xol ba noppi nag nga far loolee far la nga far mu far ba duutoo teewul ne loola far na kon loolu kon mooy awraad yi wér du maaxuus nag moom sëriñ bi mi ngi ñëw ci moom kon bi ñuy wax alxafiif mi ngi ñëw ci moom shawaal noonee ko ku baax ka waxe te mooy borom man raama dalil nam ko waxe waaye la ko jiitu mooy sëñ Basiiru moom defoon na ci ak xasida waaye ye borom dalilu man raama dalil te mooy allaama Cheikh Ahmad bin Hasan bin Abdullahi bin Hamad ad-Daymani al-Hasani xarsala sirra nee na xafiif bi xamisa sawal la ñëw kooku nag turam bi dëgg-dëgg mooy alxisbu rafi alladi huwa min anniiraani xirsu mani wa li duxulil jinaani azamu shafi suñ duwaa ko tudde noonu wala boo ko mën ko joxe noonu nee na mooy xisbu gu mag ba nga xam ne noonu axsaab yi noonu su fekkee amee ay axsaab kii ab xisbu la ko tuddee kon xisbu kon mooy kon wérd rek mooy ab dog ci waxinu mag ña nee na dog la boo xam ne bu kawe boo xamante ne nee na tata la joo xam ne dara mënu faa jaar nee na dana aare ci sawara te nee na mooy gën ji màgg kuy ramm nit ba mu dugg àjjana wala duxul jaani a'zamu shafi' nee na wérdu wii moo gën a mën a rammu nit ba mu dugg àjjana loolu nag yaakaar naa kon bu doon ab annonce ñu ne kat annonce bi kon leer na maanaam léegi kat wérdu wi moom ku ci ngoy sa àjjana wér na danañ dem ci njëriñu wérdu wi loolu moom ñooguñ ci kon alxafiif kon moom doo ngay daara yi ko tudde waaye nag tur yi mooy lii waaye tur wi nag ñetti awraad yëpp ñetti nu sax yëpp noonu la tudd waaye xam nga wolof rek moom daa xoromu al wirdul maxuus rek la ñuy for mujj di wax kon am na bu gudd ak bu diggu doomu ak bu gàtt bi diggu doomu moo jëkk a ñëw shawaal xaamisa shawaal bu gudd ba ñëw ca gàmmu ga ba tey ca bëgg sasin la ñaar yëpp bëgg sasin la ca gànnaar bëgg sasin nag mooy ama shahid naa bi karam wala ama shahidu lii bi karam nee na mooy fi mu ko yàlla joxe teraanga ju rëy joo xam ne ba àjjana duudu dakk moom wala kat ci lañ ma seeree la ñoom tëdd nga joo xam ne dootul dakk loola kon ca gàmmu ga la xaatim nag wax nañ ne mi ngi wàcc ci sëñ bi mi ngi ñëw ci sëñ bi ca njëreem wérdul xaatim dana wax ja dana la ko jox hada huwa alwirdul xaatimu almaguusu min allahi bi rasulil xaatimi danaa wax sax ne ndax kon du ne kon wirdu wi kon moom mooy tëj kon awraad yëpp ci jamono am ñu ne ma dit loolu kat maanaa nag mutta wax waaw waaye man da jàpp naa daal kon wirdu wi kon moom yi nga xam ne moo jóge ci borom bi jaar ci sala salaam ñëw ci jaam ñi wirdu wi mooy wi ci gën a mat al wirdul xaatim almaxuudu minallahi bisul xaatim
ndax ni nga ko waxee noonu salaam mi nga xam ne moo tëj yonent yi nga xam ne ginnaawam beneen yonent du ñëw kon it widd wi noonu la mel waaye ci misaal sama bàyyi nee na ma mas naa toog ci suñu Mbàkke Madina am ku fa ñëw ak góor gu fa ñëw tudduma tur wa nag mag ña ci aaday murid yi gi buñ la waxee dara ngay ci nga bëgg wax jamu leeral ko doo ko sañ a laaj feek leeralul ndax mooy xam lam ci jublu fam la yem loo rek yow fa nga yem mu ne kooku ñëw daal ni sëñ bi man day dem naa ba fa ñuy takk jëng ya ma jaaxle jëng ya mooy kon ndekete góor yàlla yi lay wax jëngi góor yàlla ya nee na ñu ne ma sos jeex na sofa fi des sof kooku jóg di jublu ci sëñ Mbàkke Madina kooku xam nga mbër la dem na ba fa nga xam ne fala aqtaab yu mag ya doon takki seen jëngi tariixa ya waaye su ma xamal ko noonu ne ko nag kat sos jeex na léegi kon léegi kon yi fi kon léegi tëj dañ ko kon léegi loolu nag du firi ne duñ baaxe waaju baax ay awraad yeneen yoo xam ne dina ko dimbandikoo ci dox bi waaye nag wérdu bi nga xam ne moom mooy nandal ruwam kon wérdu xaatim bii la loolu la xam naa man wérdu xaatim bi moom day sama wérdu moo tax dana feeñ ci kanam kon wérdu woowu sart yi gars yi dañ ma koy laaj sart yi ma ne leen kët mooy sarti lislaam rek julli woor natt asaka ndax da ngay jullee ci julli salaatul jamaa julli mbooloo moo xam sa kër la moo xam jumaa ja amul jumaay tijaan ak xaajir rek ako salafis jumaa yàlla la wana masajida lillah jumaa yëpp ngay julli yow jumaa ju ñu doon saaga sax bu salafis bari toog di saaga suufeen lu mën doon wute gi wuti maanaam ab julli la yow moom li nga jàpp mooy ne li nga gëm mooy sallallahu alayhi wa sallam la mu andi woon moom nag mën naa jàpp ne yow li nga gëm baaxut moom waaw mën na koo wax jëmmiirlu ko waaw xam naa nag loolu nag dana jafe ndax man mi mas na may julli ca njaareem ci jàkka joo xam ne keroog waa ji xutba bi métti na ci man lool nga xam ne moom su ma mënoon génn jàkka ja damay génn xam ne bu dutoon charia kon moom damay génn jàkka ja ndax kooku moom ca murid yi la doon wax di wax di jëmiiru lool wax ja te kat nee na day xutba ci jumaa joo xam ne jumaay lislaam la kon ñu fay ne ay julli lañ man mi julli si xanaa lu ma bon xanaa ab julli la kon loolu la kon muy lu tedd kon mooy rek nga doon ab jullit jaxasoog jullit ñi loola mooy sart ba sart yi nag am na ñoon waaw ku ko mënul gudd nag ma ne la lañ ca mën nga def ko lu baax ñàkk ma man léppam du tee nga def ca la nga man yenu la nga àttan doxee na nga mane bu àggee say wu ñëw àll ba ko fa dem fekk fa matt mu bari ñu ne waa matt bi de mën naa dem ci kër ga am njaay na man ne déet matt gi mënees ko yóbbu ñu ne kay jëlal matt goo àttan yóbbu rek boo bu loola taa dakk matt mi dana dem ci kër ga loolu kon muy lu am solo foofu it nag njaareem it wax nañ ne sëñ bi ca mañ wax ba sëñ bi digle woon nañ ñuy def xul wallaahu ahad fukki yoon ak ñaar ginnaaw julli gu nekk ku yor wedd bi na ko ci dolli ku ko yóru ci tiit nag na ko doyloo waaye nag man ba tey amaguma ci nag silsila càlla la gujjoo ci sëñ Tuubaa ba ci man amaguma ko ci diggaguma mag ñetit daa ko waxtaane waaw loolu moo la tax xam naa léeg sax mu fàttali ko def ko waaye nag daal ëmma ci silsila bi mooy ëmma ci ndigal lu jóge ci kooka mu jóge ci kooka ba ci sëñ bi werd wi boo ci jël ci ñett yooyu
man moom wirdu xaatim bi laa jël sëñ Murtala jox na ma wirdu yëpp noonu koy digal noonu muy waxe moom sëñ Abdou Khadir jox na ma xafiif bi joxe na wu tedd 88 ñëw wax ko Baye Mbacke wala si Mbacke Ramata wala bokk si Mbacke Abdourahmane laa dem dalal keroog yóbbu ma ci sëñ Abdou Khadir ma dem ci waxtaan ak moom ne ko maa ngi ànd ak sama rakk suñ Moodu ma ne ko damaa soxla woon maa xuus waaye toog ma toog ci saal bi mu jëkk na bërit daal di noonu muy jógee ak lefong sawar gam sawar daal di dugg ci néegam génne nusqa bi kayit yi indi ko taxaw te gudde daa taxaw di ma leeral sart ya ba noppi soog a toog xam nga loola su ko neexoon yónni wudde waaye yitteel ku ñu fi yitteel ak it xanaa bëgg loola jeexital ci man yàlla na jeexital ci man loola tax mu defee ko noonu loolu kon mag ñàngoog doxeen woowu waaw waaye joo xam ne yooyu booba yuru dara rek ci nga fonkee la muy wax noonu ginnaaw ba sëñ Murtala jox ma ko ginnaaw ba nag sëñ Saliou jox ma moom xaatim waxoon ca ne kat waxtu yi de bari na waaye tusbaar moomu timis moom loolu la wax moom xam naa sax am na ñoo xam ne danañ taawile li ci Irna daa waxoon bi wér du xaatim bi jeexee dane dafa andi waxi Sëñ Tuubaa ja Sëñ Tuubaa moo ko booleeg mbind ma wa min shurutihi moom alxaatim an yakuna ala taharati saxixa kaamila bokk na ci sarti wér du xaatim boo koy def moom nga laab gu mat kon laabu jëmm ji laabu yére yi laabu barab bi kon nag laabu xol ba nag moom xam naa moom wér moo la ciy jiw Ibnu Taymi rahimahullah Ibnu Xayyim laaj ne ko laay mosufu ilamu taxaruna ji moom loolu saahir la baatin mu ne ko baatin la waaye saahir si mooy njàpp mi dana dugal ci sa xol bi loolu boo demee ca Shahraani nii xam nga nan almisaan mu wax ne xudar wax na ko ne ko ndox mi dafa am ruuxaaniya ndox moo xam ne dafa mutlaq mu absolu boo xam ne dara tënk ko nam jóge woon ca suuf la nga ca jotee mu ne dafa am leer goo xam ne boo ko jàppee wala nga sangoo ko day dugal ci xol bi leer loola tax moom muy sawaral jëmm ji ba nga mën a joxe loola sëñ bi ne kon wa yuqdaa ka salaat wërd bi moom bu la faatee da nga ko fay ni ñuy fayee julli wa min adabihi bokk na ca teggin ya mooy istiqbaal qibla nga jublu maanaam léegi kaaba ga ak almadina tahir barab bu laab ak xanaa bu insaat di kulli maa yu sawisu ak ci nga bañ a diglu leneen loo xam ne dalay fàttaloo li nga ne wax da bu nasara ilahi bañ a xool loola mooy nag wala taqta'u al ibada boo doon nekkoon ci jumaa ji di lu mel ne tey ajjuma nga ne fa ca bayaan ba ci nga jël ko di ko def for julli ga fekk la ca man ngaa daal di jóg julli soo noppee sëlma rek daal di àggale fa nga yemoon waaye nag bul wax ne ila isa takallama soo waxee rek moom waxi adduna da nga koy baamuwaat sëñ bi ne waxtuhu bayna duhri wala asri tusbaar ak timis mooy waxtoom ba ca topp mooy maghrib wa bayna al maghribi wala isha la ca topp mooy timis ak gee mu ne nag wa ba'daha xultu man damaa jot ne damir ji ma ngay dellu ca wa min shurutihi daa mel ne ci man damir ji foofu la gën a yeey ndax mënoo koo yóbbu ca wala isha mooy salaatul isha ndax maa bayna al maghribi la wala isha daa mel ne kon wa min shurutihi ji daa mel ne mu ci gën a gi day mel ne kon si ma Lamin Jóob mooy wax ndax daal daa mel ne
wa baynal maghribi wal isha wa ba'daha daa mel ne daal du waxi sëñ bi daa mel ne kon wala isha ji ci la yam wa ba'daha nag sëñ bi la mu jóg ne wa ba'daha xultu ginnaaw ba nee naa wa hadhihi al adab ka shuruti li jumatil awraad nee na kat sart yi yëpp teggin yi yëpp daa mel ne sart li jumatil awraad xaasatan li wirdil xaatim moo ko moom li ma kutiba maahu waaye ku ne xam ne ne aw xaat yi moom du aw xaati yëpp kon noonu sëñ Saliou wax kon daa mel ne kon nas bii mën na koo leeral sëñ Moussa Bilal Jóob ne xaasatan li wirdil xaatim li ma kutiba maa ndax lii moom dañ ko suñu da ko bind boole ko wérde wee fa'lamhu wa tamasak bi wasalaam kon loolu sëñ Saliou nekkat maanaam waxtu yu bari na waaye tusbaar moomu ak timis moomu loolu kon yaakaar naa lu am solo loo xamante ne leer na foofu yaakaar naa waaye nag al ixtilaafu raxma moom bu gaa yi wutee ci yëf yi it day baax rek waaye nag bu ñu yàqal usul yi foofu it wérd bi am na ñuy laaj dañ koy jëfandikoo noonu jàngee ko noonu waaw ndax njëlbeen gi tarjumaan ji introduction bi ndax loolu ci la bokk ci moo taxoon ci fiqul wird ci al-umda ma jagleel ko maanaam léegi ab chapitre boo xam ne da koy leeral usul awraad salaasa yi alkaamil li ci nekk lépp baat yëpp moom ngay jàng bu dee alxafiif li ci nekk lépp moom ngay jàng këy bi rek tiim ko di jàng ba mu jeex la ca mata baamu nga ci nga baamu ko wérdul xaatim la nga xam ne mooy allahuma bi beq ci lay tataal karim alisi asaba salaatu wasalaas yi na jooja ba ca amin ya rabbal alamin ja loola moom bokkul ca cosaanul wérdu yi loolu kon day mel ne kon jëmbul waxi sëñ baa waaye nag du tee dañ koy jàngaale sëñ bi dañ koo laaj loola niñ koy jànge nangam mu ne kama sutira lakum waxu sax kama ko ti ba de niñ ko rëddee araf woo ci gis da nga koy jàng sa bët na ko xool nga jàng ko wala sa bët boo xool dina nga ko jàng kon foofu ñaan gi ñu ne kon jómbul kon sëñ bi moo koy defal boppam waaye bu ko tëgg wérdu wi sëñ bi lam defal boppam ak wérdu wi lépp a yam ci nuñ daraja lu muy def lu nekk noonu ko nafaxaat waxee borom nafaxaat chérif ba wala bokk mauritanien ba maanaam sëñ Tuubaa lu muy def lu nekk ci ndigal sallallahu alayhi wasallam la koy defee maanaam sëñ Tuubaa moom noonu li mu jox noonu ñu ko joxee moo xam ak mbir ma noonu suñu nikku ca noonu suñ bi jox ñu leen defal rek noonu ñu def loolu mooy mbirum murid ab taalibe xaajal kenn ñëpp ci sax ndigal li moom loolu ko la war a def wird bi soo koy def am na yéene demal ahmalu bi niyat lépp looy def da nga koy yéene ji sëñ bi ne nañ ci yéene an yanfaaka allahu fi dunya wal axira bila dararin fihima yàlla jariñ la ci adduna ak alaxira ci lu dul lor maal xur bi min taala te nga jege yàlla ci rasuli alayhi salaatu wasalaam te nga jege sallallahu taala alayhi wa sallam xurban jege goo xam ne yanfauka wala yaduruk dara la jëriñ te du lor loolu lu am solo la ab sew la man ngaa xuus ci géej yàlla yi ba for duutoo xam yàlla for da ngay gëlëm waaw xam ne day for gëlëm man naa sax dem sax for sax ba wooteeg ak uluhiya ne yàlla la fekk ne dafa gëlëm kon léegi fii da nga am tëmkiin kon la nga am tëmkiin wérde bi nag soo koy jël isnaam bi am na suñ tubaab nee na isnaam bi am na moom comme neex nga jëfandikoo baada suñ tubaab nee na képp ku jëfandikoo turu yàlla ci lu dul isna xaas mooy ñu digal la ko
ku ci am ndigalul jëfeeg jox la ko bu dul loolu nee na mu jaratu ibaada képp lay doon yi nga xam ne yàlla moom la digle ñun jaam ñëpp ñu war koo def waaye nee na ku ci bëgg ay leer ak secret da nga koy tuñante ak góor ñi. sëñ Saal Ndookaa nee na ma sëñ Saaliwu xaddasalaahu sirra nee na ko laaj na ko sëñ Saaliwu ne ko jëfandikoo tur yàlla yi ci lu ndigal sëñ Saaliwu ne ko ka ca am ku ci amul ndigal du seen pënd ka ca am ndigal kon loolu leer na kon isna xaas bi mooy ki la koy jox na ci am ndigalul jëfe ak joxe doona leer sànq ne la kat am naa ci ndigal ci sëñ bi Xaadir isna am isna xaas boo xam ne maanaam léegi jëfe la am naa ko ci sëñ Murtala isna boo xam ne xaas waaye nag jëfe la sëñ Saaliwu laa ci amee isna xaas boo xam ne jëfe la ak joxe ko kon loolu kon ci wócce na léegi maaxuus bi boo ko dee jël te am sëriñ boo xam ne cheikhu murabbi la waxuma cheikhu aada de waxuma sëriñ ci xew léegi moom koo fanaanoon rek dem fa di siyaare ko ñëw ko waxuma loolu de ndax mu ma daa rafet wala oto ba wala kër ga waxuma loolu de li may wax mooy cheikhu murabbi koo xam ne dalay teete ci yoonu yàlla dangaa bëgg a dox jëm ci yàlla wut sa moroomam jaam moo jorte ne tane na la ca mu la cay teete sëriñ boobee lañ tudde cheikhu murabbi wala cheikhul murshid kooka boo ci nekkee ci moom boo bëggee jël werd wi dangay dem ca moom ne ko damaa soxla werd wi bu dee nag seen diggante sañ nga koo laaj ne ko sëñ bi ku la ko jox loolu la ñu tudde taqiqu silsila mooy ngay wéral silsila bi fan la jógee mu ne la maa ngi ko jële ci diw mu jële ko ci diw ba ca almuntaha te mooy sëñ bi surtout moom dana la man de maa ngi ko jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jële ko ci borom bi jibril ñëw fa de noonu la ko waxee am na ñu wax nag yeneen ci jibril la jaar waaye moom kon wax ne ko almaxuusu minallahi albidul xaatimul maxuus minallahi bi rasuli xaatim noonu la ko daa waxee kon moom ci yonent bi alayhi salaam lu jógee ku mel ne misaal tey sëñ Saaliwu am na sëñ ma Lamin Jóob sëñ Musaa Jóob tafsir mi nekk ci muy ilimaani juma njëriñ ji fi ñu toll nii mu nee na ma ba ko sëñ Saaliwu di jox nee na ko day sa maam de moo ma ko jox sëñ ma Lamin Jóob di gànnaay it ñu ne sëñ Saaliwu laaj na ko suñu bëkk buso mu nekkaat beneen silsila ci moom xam naa daa bëgg mu gën a gàtt ba mu ko laajee nee ñu dane sax sëñ Saaliwu dana sëñ bëkk buso daa bëgg nga joxal ma ko nga jaaraleel ma ko ci sëñ Xaadir mu jox ma ko loolu nag xaw ma ba xam wér na am dit moom ndax léeg-léeg waxee kër yi moom léeg-léeg dañuy féete fenn moo tax waaye almuhim daal sëñ Lamin Jóob moom jox na ko sama baay ba mu demee ca sëñ Lamin Jóob sëñ Mbàkke Madina moo doon cheikhu murabbiim waxuma cheikhu aada de moo ko doon tërbiya ba mu nekkee ci moom nga xam ne soxna Aminta Lo ndey Mbàkke Madina moo demoon ci sëñ Mannaar si Ahmadu Nuur Jóob baayam ne ko dama bëgg mu jox ko sama baay ngir mu jàppale ko sëñ Mannaar jox ko mu indi ko soxna Aminta Lo booba ca mage ga nee na sëñ Mbàkke Madina di leen bokk fu lal bu ngeen di tëdd di leen bokk lu ngeen di lekk bu ko sëñ Mannaar digg naa loolu kon googu tëdd bi moom dana neex de loola sama bàyyi ne fii si sëñ Mbàkke Madina xam naa joxu ko wedd wi sama bàyyi moom yitte jët tax mu dem ci sëñ Lamin Jóob di ko laaj sëñ Lamin Jóob ne ko ndax sëriñ bi ma la ko wax sëriñ nee na mooy sëñ Mbàkke Madina nee na mu ne ko déer mu ne ko demal nga laaj ko ci ndigal mu ba ne wax ko ne ko sëñ Lamin Jóob nee na ma laaj la ndigal ci mu jox ma wedd wi mu ne ko baax na demal mu jox la ko kooku kon cheikhu murabbi la kon doo sañ jël traitement bi mu lay defal doo sañ beneen médecin dugg ci biir traitement bi lu may moo cay joxe ndigal kon traitement la bu dee cheikhu nag boo xam ne aada la am na ku ma gëm sa gis dëkk rab sàngam
di laaj di naan ku ci xam dara ma ne ko man de xam naa ci dara ñu waxtaan ma ne ko ka sab sëriñ de tegaale ci sab sëriñ yoo ci ndigal mu ne ma ah sama sëriñ bi de moom xam naa moom yooyu moom yitteelu ko kooku xam kooku waaye kooku nag boobu mag la góor ga mag la xam naa kon yeewoo na ba xam ne sëriñ loolu yitteelu ko kon léegi kon du ko laaj waaye kooku kon du seexu murab bi seexu aar rek la kon werdi wi kon dana aaji kon isna xaas boo xam ne ki la koy jox kon kan dañ koy considérer ne mooy sëb sëriñ foofu sew la bu am solo maanaam léegi lu dul ne sa seexu murab bii moo la jox ndigal noonu ko suñ mbokk ma dina joxe ndigal sama bàyyi mu dem ci sëñ Layoune Diop mu jox ko léegi nag maaxuus bi silsila bi mën nga koo jëlee ci ñu bari ci misaal seet bu gën a gàtt mag ñe ne ñu Sëñ Tuubaa gànnaar xaadir yi ak chaachali yi ak tiyaan yi daanañ ñëw jël ci moom werdu seen werd ne ko ngir mu gàtt ndax yow yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam ñoom seen silsila dafa gudd ñoom daan sëñ diw ba ca Cheikh Ahmad Tijaan Sërif loola day gudd ci ñoom ñu ne ko dañoo bëgg mu gën a gàtt loola du tee ñoom ay tiyaan lañ waaye nag ñi ngi jëlee seen càlla la ci sëñ Tuubaa muy yonent bi xam ne fa Cheikh Ahmad Tijaan Sërif jëlee ñoom fa la ñuy jëlee ñoom léegi jëleetuñ léegi ci Cheikh Ahmad Tijaan Sërif ci waaye nag amoon nañ silsila boo xam ne ci Cheikh Ahmad Tijaan Sërif lañ jëlee misaal salaatul fatih boo ko dee wérd yow murid bi allahumma salli ala muhammadin ja wala sax allahumma salli ala muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq boo ko dee wérd nga wérd ko yow ci silsila sëñ Tuubaa moo gën a gàtt ni ko tiyaan bi wérde bu du tiyaan boo xam ne jëlee na ko ci sëñ Tuubaa tiyaan bi moom silsila lu gudd lay am sëñ diw alfaama Alaaji Malik alfaama ma yoro Cheikh Omar Foutiyu Muhammadul Qaadi Cheikh Ahmad Tijaan Sërif noonu yow nga jëlee ko yow ci sëñ Tuubaa rek yonent bi yaa gën a gàttale ab silsila ndax fa Cheikh Ahmad Tijaan Sërif jëlee yow foofa la sëñ Tuubaa jëlee yow nga jëlee ko ci moom loolay gën a gàtt muy gën a barkeel waaye du tee nag bu la ko ab sëriñ Tijaan ma nee jox yow it nga amee ko ci silsila moom ba ci Cheikh Ahmad Tijaan loolu nuurun ala nuur la sëñ Tuubaa ne woon na foo mën a gis awraad ahsaab yi gaa yu baax yi seen awraad yi ma ngeen koo jël moo ne sëñ Tuubaa doon jëfandikoo xisbul baxar ca Cheikh Abdul Hasan Saasali yi ci géej gi sëñ Mat Lamin Jóob moo ko nettali ci Irwa nee na sëñ bi kat nee na daa ko jëfandikoo sëñ bi sax nee na sax day soo masaa di jëfandikoo awraad yi Cheikh Hasan Saasali yi nee na xisbul ali kuréelu yàlla bu kawe ba dañuy teew waaye sëñ Tuubaa nag moom xam nga bu dee werd moom loola moom lam jee mën a amee bokkut ak noonu wala yantal fital fa so mi leer na ko bu kori gi ñu nekk moo gën a kawe fa sëñ Tuubaa kooram nga ndax moom bisam bu nekk gàcceel na démbam kon waxtu yi nga xam ne mooy waxtu werdu màqus bu dee kii jëfandikoo xafiif bi ak kaamil bi suba lay doon ak takkusaan kii jëfandikoo nag xaatim bi moom di ko jëfandikoo tusbaar ak timis suba bi ak takkusaan gi moxtaar mi mooy suba ba tusbaar moxtaar tusbaar ba takkusaan darur yi mooy loo xam ne boo ko deful da ngay fay takkusaan jëm timis noonu léegi gee jëm ji fajar ja nekk ba tey daroor yi bu dee nag xaatim la moom timis lay doon tusubaar lay doon ba takkusaan moxtaar la takkusaan ba timis daroor yi la timis ba gee moxtaar gee ba fajar sa nekk daroor yi léegi nag wérdu wi ku koy def war ngay naafila yi nag moom danga naafila fukki rakka ak benn maanaam juróom-ñetti rakka ak safa ak witar boo mënee jàng alxuraan ngay naafila kamil bi nga naafilal ko ñaari isib nisif wala ñetti isib wala loo man lu mu gën a bari
gën a bari gën a baax ci rakka yi it bu la neexee nga yokk ko lu mu gën a bari baax na waaye nag su dee yow mokkaloo alxuraan man ngaa yem ci rakka bu ne nga jàng ci ñetti Lixlaas suñu ma lam jum nee na suñ abibu imaam nettali na leen na ko ci jëlee ko ci sëriñam ba sëñ Mouhamadul Amin Gay jëm mooy suñ di ko laaj ne ko yow Mouhamadul Amin ñaata isim ngay jullee sa werd wi mu ne ko xanaa isim ba isim mu ne ko loolu de nag moom nag jigéen ñi ko moom suñu ma lam jum ne kon jigéen ñi lu ñu ci firi lu ñu ci jublu mooy kat ñu lompañ ne ko yow ku mel ne yow juróom isim ba baax ci yow xam nga sëñ daam moom Abdourahman loo xaddasalaaw sirra moom kaamil bi la nafila moom suñ bi ko digaloon ñaar rakka sëñ Murtala xaddasalaaw sirra sëñ daam ko digaloon muy nafila kaamil bi guddi gu jot am na ku jegoon gone yu nekkoon ci sëñ Mutaar nee na sëñ Mutaar kaamil bi la nafila guddi moom it sëñ Mor Jaara moom di nafila téeméeri rakka mag ñaa xorom waay waaw ñaa xorom moom kon nag foofu nag am na sew ci majmuwa bi bu mag bi sëñ bi am na ci nasa bu naan sëñ bi nee na ñaari isbi yi wala ñetti isbi ñi ngi koy defee ca maanaam léegi chafan boobu ngay def ñaar rakay chafan bi ci ngay jàng ñaari isbi ya am na nag ñu naan waaw ginnaaw da nga koy fay nag loolu moom chafan yooyu kenn du ko fay ci feq ma ne ko lii nag moom tasawuf la waaw tasawuf la waaye man damaa jàpp ne noo ko naafile rek baax na naafile rek la noo ko ba defee baax na waaye nag soo demee ba am ngant nag sëñ bi ne na nga jàng na nga jàpp ba sell jàng amana na rasulu booy demee bay tëdd boo demee ci ca masaalik leeralaat na ko ne kat da nga am yoolu taxaw guddi gi boo tax foofu ko wér am na secret moom aman na rasulu kon maaxuus kon laab gi sartu kamal la laab gi boo amul ndox moom bu dee da nga ca am ngànt léegi boo laabutit boo jopputit mën nga koo def waaye nag la ca gën moo doon nga jàpp waaye nag soo doon jàppoon ba noppi di werd jàpp mi toj ci biir werd bi da ngay dem jàppi baamu ko soo day werd soo waxi adduna da nga koy baamuwaat soo séenoon ko ne gu bëgg a daanu ci lu ko mën a gaañ wala mu dal ca wala silmaxa wala ku lompañ rek mën ngaa jóg dox diggante mag moom ak loola waaye su dee moyoo fi xibla bi waxoo fi rek mën ngaa ñëw daal di àggale bu dee nag mooy ko fi xibla loolu yooyu da ngay ñëw daal di tàmbaliwaat ok bu dee nag da ngaa nekk ci ay yitte ba nga xam ne yow mënoo koo def mënoo def julli gi booy tëdd rek ci nga jàpp ba sell daal di jàng aman na rasul waaye nag naafile gi moom ba suba ca yooyu ba suba ca tisbaar da nga koy fay foofu la gaa yi naan ndax kon chafan gi kon mas na ko fay waaye moom mën nga koo naafile noonu rek alxuraan jëjee nag bu dee yow mënoo koo naafila moom is bi boo xëyee nga jàng ko waaw maanaam lu wedd bi njariñam dégg nga ca annonce wedd bi ne moom léegi tata la joo xam ne dana dox diggante nit ak sawara dana ko sàmm ba jofal ko àjjana waaw léegi foofa wedd wi bokk na ci njariñam ku koy def saxoo ko da nga nekk mu'min muslim muhsin da nga am saxaatu day ni sëñ bi ko wax léegi nag wedd wi nag lu ñu waxoon ci wut ndigal la ci kenn bu dee mëcc sóob moom xamut fu may jaar mëcc sóob moom mën naa jële wedd wi fu ko neex kooku mëcc sóob la ndax moom la koy gis bu la koy xëcc moo koy xamal fan la jëm
werd bi bokk na ci njariñam soo ko jëlee ci ku ko jëlee ba ci sëñ ba nga am ci ndigalul mu am ci ndigalul jëfe gi ak joxe gi yow nga am ci ndigalul jëfe rek sax su boobaa loola day firi ne yow am murit nga bis pencee bu ñu ne ana murit yi da nga mën a wuyu foofu lu am solo la daanaa wax mbokki mbakke keer ne leen kat ba jëbulu ngeen ku jëbulul kat su bis pencee buñ wootee murit yi doo wuyu ndax foofa dëgg fa am waaw fii moom machine la ma ga dem service yi ñu ne ku fi salafi yi ndax daa am lu ñu joxe ci nga wuyu ne salafi yi nga teew doob salafi yi nga dem ca kuréel sàngam ñu ne la ku bokk ci kuréel bi nga ne man ngir ne daa am lu fay joxe te bokku ja waaye foofu moom amut loola kon léegi jël wird bi ci noo xam ne isna xaas la ci ki la ko jox am ci isna xaas ci jëfi ga joxe ga loolu moom day firi ne aju nga ci sëñ bi nga xam ne kon moom kooka mooy sa silsila mooy sa buum gi nga xam ne moo lay jokkale ak Sonatel wala mu di jokkale la ak Senelec ba nga mën a am courant ba am réseau kon loolu kon lu am solo la ñu xam ne it sëñ Tuubaa wird wi mi ngi ko jëkk a jox ab naar ab sërif fu naar wala bokk koo xam ne ma nga dëkk ab xale bii la ma nga dëkk ca Syrie booba nag Syrie boobu ani amut nii soriel ko baa ñu wax ba noppi nag dëkkoon Madina ñoom la ko jëkk a jox foofu kon lim fi li ma fi jubloo wax mooy kon de kon am nañ kon ay dong ko kon Makka ak Madina waaye jumbul ko kon noonu dañ ko toppatoo relation ya sëñ Basiiru xasida gi mu ci def lu motoon na mokkal sax la ko mënoon a mokkal sax danga koy mokkal mooy bismillahi abtadi natman yufid man kaana salimal fuadi yastafid nga xam ne di nga lim wax maa ngi woy woo xam ne day jëriñ waaye nag koo xam ne xol ba dafa laab nee na muy wax na nag banaan wa baadu fastami maqaala naasix ay waaye déglul yow koy wax ak yow ngir laabire la li def si xii boobu lay laabire de wala ka ak yow yaa raimal kamali fi saada min turqil masaix salaata ku bëgg taxe goo xam ne yaa ngi koy jóge ci sëriñ su màgg sa tariqatul cheikh al imam al jili wa chazali al xaais tafdili suma abil abasi faxrul kumali man xukuma fi xaddi xukum al awali maa qasaisa li kullin yaxtawi biha tariqahu ixtisaasan qadru yi nga xam ne cheikh abdul xaadir jilaani abdadali abdul abbas te mooy cheikh ahmad tiyaan sharif ñett ñoo ñëpp day soo bëggee seen njëriñ yay nekk ci seen awraad ya faltasi man tariqatal abdil xadim suñu tubaab daa tudd suñu tubaab ca turam ba ko malaul ala xamee mu ne man xassahu bi irsiha rabul xadim yàlla moo ko doonal wérdu yooyu yëpp mu ne kon li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fihi hadakal barru am wérdu wu nekk secret ba ma nga ca ab baat suñu tubaab nag moom wérdu wii moo jëli lépp mu ne mu wax ba naan misaaluhu layla fi shahri siyaam wa saatul jumaati fi kulturam nee na mooy laytul xadar ci weer wi noonu ñu koy seete mooy bisu ajuma waxtu wa waaye nag sëñ Tuubaa moom yooyu yëpp da koo dëxëñ ci awraadam yii léegi awraad yi ñett la kon boo ci jël benn la soo yoroon ñetti piisi orange wala ñetti piisi tigo xanaa tigo rek la tax kon léegi lépp kon benn la boo ci jël nga am na fa nag solution boo xam ne si Lamine Diop wax na ko ci ba muy wax sëñ Mor Jooja Faal moom Cheikh Ibra di ko laaj ci werdu wi nga xamante ne da nga xam ne kon mag ñi ñoom fonkoon nañ ñoom werdu wi mu ne ko waaw sëñ bi de kon sëñ boo koy sëñ bi Lamine Diop koy tontu ne ko daa bëgg ma leeral ko mbirum wird wi almaxuus wa zaylihi bi di xaatim nga tudde moom zaylu mbicc ma bu daal ni ko moom day bak si la ko amee yàq sa tan
maanaam gis ci sallallahu alayhi wasallam yàq sa dan muy jàmmarloog moom jàkkaarloog moom mu jox ko du ci ay nelaw mu ne mu de ñaari nusxa la ñaari version la xafiif kaamil yaqra'uhu musammil fi ilax mooy suba takusaan mu ne nag wa musaamilu zeyli ñu ko tuddee ab micc nee na yaqra'uhu ba'da dhuhri wal maghrib wal isha nee na moom da koy jàng tisbaar timis gee mu ne in kaana yasta'milu maxuus bu dee moom mi ngi jëfandikoo ñaari yeey te muy kaamil beeg xafiif bi wa illaa fa yaqra'uhu sabaahan wa masaan bu dul loolu mën na koo jëfandikoo moom xaatim bi subaa ngoon niyaabatan anil kabir nga xamante ne moo koy wattil bu mag bi xataa yaqwa wa yataraqa ba ruuxaaniyam dëgër ba moom nga dëgër ba am kattan waaye nag yetti yëpp nag wa jamiu yutlaqu alayhi ismul maxfuus su ma dem Jóob loolu mi dama la wax waaye nag loolu ba tey baax na waaye sëñ Saliou ak nas boobu si ma dem Jóob indi ca xaatim bi damaa jàpp ne kon moom kon tusbaar ji la suñu wax ak kii wabaadaa ji nag gaa yi dañoo jot ne ci nas bi la waaye man damaa jàpp ne sëñ ma dem Jóob moo ko ci doon dalli wabaadaa xultu sëñ Saliou it en tant que murabbi boo xam ne mu jarrib la expert la ci lii nee na kat te wala yu nabbi ko mislu xabir nee na moom waxtu yi day bari na kon maanaam day junj kon yii waxtu yi gaa yi wuute waaye nag tisbaar moomu ak timis moomu lii nag moom du culture bu dee ba xam ñoom bi may wax nii moo tax ma andi waxee Sëñ Lamin Jóob yi ndax koo xam ne xam-xam ngay soxla moom loolu la waaye bu dee da ngay tëbb nag da ngay dem ci ku la wér ne moo la gën a xam mu ne la jaaral fii waaye amut lambatu kon maa ko songoo kon koo ko soxla demal ci ku ci am ndigalul jëfe gi ak joxe gi na nga am fulle nag sëñ bi ku la ko jox ndax ñu bari ci nag kat kilifa yi kat amuñ ci ndigalul sax for jëfe gi ba ci am ndigalul joxe ko am na ku baax koo xam ne dafa wax ne foofu lay tëjee ne dafa am benn naar bu déggoon aw turam wa daa bokk ci day turandoom daa bokk ci axtaab yu mag yi muy dégg aw turam nag ci am ndaje ñu bëgg ci lool daal ne anamu duñ ko annoncé ci turam waaye koy seet ba gis ko dana ne tampo ne sonn ci lool sax bëgg ci lool ne ko nag ndax am nga isni ci maaxuus dégg nga baat bi de xaas la jublu moom doo am moom xaas jëfe gi joxe la jublu moom mu ne ko waaw mu ne ko jox ma ko te sëñ ba ne man day sëñ Saliou ma ko joxoon maa jëfe gi waaye sëñ Saliou joxu ko joxe ga man ay waay yàlla tere bu ca waaje nekkee ab diir te gisu ci dara wala mu yaxtaa gis dara mbaa du tuumal wérdu wi wala mu tuumal ku baax ki fekk ne déedéet ki ko jox maanaam léegi norme yi nga xam ne moom la laaj maanaam léegi condition ak yooyu ñëw ca kon maa ko sa ngoog yàlla ñu yàlla defal tawfeex Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk yàlla na ko yàlla dolli wér ak gudd fan dolli ñu ko nun ñëpp ba liñ bëgg a liggéey suñ Bamba te mu dëppoog li suñ Bamba bëgg lépp suñ boom kattal nañu bañ man ko te nan angul ñu ko moom woote na ci wérdu wi nga xam ne na ko suñ si mutaa woote woon isna amu ku bëgg a jël wérdu wi kon demal ci koo xam ne da caa am digalul jëfe gi ak joxe gi mu jox la ko sart yan loo ca man ji defee ba keroog ngay mën lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أرجو لمن أخذ بيدي يا كريم مستعملا بي ثواب لا يريم